asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel mu fas yéene dikk yéen ci xasida ak Muxaddamatul Amdah mag ñi jàngoon kër Sëriñ Abdoulaye Jaxate ci 1978 ci Bahru Tawil ngeen di ci ànd ak seen mbokk Modou Samb Yonent bi wax na ne nit bu juddoo lay tàmbalee am njàngam ba muy faatu kon ñu jàpp ne lépp am mbir mi am njàngalante la lu ngeen ci dégg ci jub ñu jëriñoo ko buñ juuma ngeen jubbanti ñu bu ko defee dañ koy tàmbalee ci daaj dinañ daaj riim bu ëllëgee buñ delsee gën koo yaatal bismillah wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal hafi maal mustafa wallahu li muxlidun safi wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal hafi مع المصطفى والله لي مخلد صفي وثقت برب العرش ذي الجود والعفي مع المصطفى والله لي مخلد صفي waa kañ kon xam naa bu fekkee ne daaj bi bu ñu xoolee ni ñuy doxee ci araf yi bu ñuy aw tamit bu ñuy aw daaj bi ñii aw noonu la ñu war a doxee ci araf yi masalan boo ne wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal afi nga teg ñii aw daaj ñëw mal mustafa wallahu li muxlidun safi dégg nga léegi kon génn nañ ci daaj bi li ci des mooy baamu woy wi boo ñëwee da ngay def wasixtu xam nga bee da ngaa doon wasixtu bi rabbil xam nga bee da nga ci doon waaxu waaye bii ne da ngay def wasixtu bi rabbil ar sisil joodi wal hafi ndax saa su ne mooy gën a gudd woy wi nga daaje xab wi nga daaje boo ñëwaatee ci maxal Mustafa gi tamit maal mustafa wallahu li muxlidun safi bokkut ak maal mustafa wallahu li muxlidun lidun ak bokkut ak muxlidun safi maal mustafa wallahu li muxlidun safi kon mi ngi noonu ñaari woy yi wasixtu ñaari baamu yi ñoo niroo nuñ leen di jànge ni ma ko jàngee ci njëkkantal bi rek noonu lay demewaat ci ñaareel bi bu ko defee li ci ëpp solo nag mooy xëcc yi ni muy jote dalay yombalal sa kanam saa soo ne wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal afi yëngatu bu ndaw boobu nag da cee bokk ndax moom it dalay jàppandal sab xëcc waaye boo ko teelee boo ko yéexee bàyyi moom it dana jafeel sab xëcc te di nga xëcc di nga def ñaari yëngatu te bokku ci waaw kon nañ ci bàyyi xel bu baax wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal hafi maal mustafa wallahu li muxlidun safi wala nga def maal mustafa wallahu li muxlidun safi bu mujj bi nag moom mooy li gën a sax ci njàng moom mooy keno bi dëgg moom waaw bu dee tamit wàcc bi tamit wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal hafi sisil joodi geneen gi mooy sisil joodi boobu da ciy ñëwul rek waaye du kenam njàng bi dëgg maa ngi ziyaare ñëpp di jégalu ñëpp wasalaatu wasalaam ala rasulillah